dal leen ak jàmm ñu tax xar ñi yéenekaay xëy doo tàmbali kook libération yéenekaay dikkaat na ci wàllu suuf yaxa bi nga xamante ni am na foofee ca Pointe Poussarène baykat yi fa faree nee nañ dak fàq nañ ci ñoom lu toll ko 375 hectares maanaam ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróomi hectares yoo xamante ni si jëlee nañ ko ca baykat ya yéenekaay bi ne naka miñaan seen porte-parole nag la mu xamle moo di la ñu ca bëgg rek moo di tabax fa rek li nga xamante ni si moo di terrain de golf ak yeneen yu mel loolee lépp naka ci 120 hectares maanaam téeméer ak ñaar fukki hectares loolee naka moo merlu askan wa bu ñu génn nag fipp la ñu bëgg def nag ne seen suuf soosee duñu nangu kenn ku ko jël libération yéenekaay xëy na jëlaat leneen te moo di liste électorale yi nga xamante ne si ca la ñu roccee woon Ousmane Sonko tribunal bu Ziguinchor ne woon nañ ko sa dugalaat naka ñu lànk nag tribunal bu Dakar dañ na koo dëggal tribunal bu Dakar boobee sàkku na rek ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi lañ ko roccee woon maître Ciré Clédor Ly naka gannaaw àtte ba nag yëkkati na ay kàddu la mu xam rek moo di état bu Sénégal na fexe ba deltu ginnaaw ci li nga xamante ni si loolu la bëgg loolee du gàcce du singéemu fi mu toll nii la ko defee rek moo di ab grandeur bu sagesse Ousmane Sonko nag moo ngi des ci di raje ci liste électorale yi ndax bu ñu sukkandikoo ci ay avocat yu état bu Sénégal dañoo bëgg a yóbbuwaat ab kalaame foofee nga xamante ni si moo di ca cour suprême kon nag mbir mi jeexagul pënd ba wuréegul waaye yor yéene kaay ne fi mu toll nii nag Ousmane Sonko daay war a dugaat ci liste électorale yi ndax ndam la boo xamante ni si amaat nañ ko ci justice contre la raison de l'état bëgg-bëgg bi nga xamante ni moom la état bëggoon nag yoon àndu ak moom ndax jàpp nañu Ousmane Sonko lañ koy toppee amul leen loo xamante ni si jaar na ci yoon yéene kaay bi ne na recours boobee n'est pas suspensif révélation yéene kaay moo xëy di ko fësal ak kàddul maître Ciré Clédor Ly di kenn kii layal na ko Ousmane Sonko suite et pas fin mbir ma jeexagul de enquête yéene kaay moo nu waxee ndax mbindu Ousmane Sonko ci liste électorale yi am na luy ñuul sa soomi ndax ni ki démb nag leader Pastef moom amaat na beneenu ndam bu am solo bi nga xamante ni si daanaka bu ngi bëgg a mot sëkk waaye maître El Hadji Diouf nag nee na fi mu toll nii loolee moom jaragu da yuuxu ndam ndax am na ci loo xamante ni si ñoom daanuñ ko def te moo di rek recours yóbbu ko fi nga xamante ni si moo di ca cour suprême mu àttewaat mbir mi maître Ciré Clédor Ly nag nee na fi mu toll nii état jot na nag mu bàyyi lépp la mu jàppoon ndax booba ak léegi nag mu ngi ngoy ci mbir moo xamante ni si jëlewute ndam kon jot na nag mu bàyyi ñu bàyyi ko te dem Sud Quotidien liste électorale yooyu Sonko nag bëgg nañu dugalaat ko juge Ousmane Racine Thion nag fi mu toll nii tase na mesure bi nga xamante ni si moo nekkoon radiation liste électorale yi bu Ousmane Sonko verdict ko tribunal bu grande instance naka dafa ñëw rek ko confirmer Saba si fay bi nga xamante ni si moo ko atte woon sa diggaanu si coorte mu joxoon Ousmane Sonko ndam loolu nag amaat na ko niki démb ca diwaanu Dakar ubbil yéene kaay bi di Les Échos Ousmane Sonko mu taxaw nag yëkkati ñaari loxo mu mel ni nag am na beneen ndam boo xamante ni si am na ko waaye mbir mi am na li ñuy xaarandi ndax avocat yi nga xamante ni si ñoo ànd ak état bu Sénégal fi ñu toll nee nañ nag dinañ jël ab recours yóbbu ko ca cassation ba cour suprême ngir mu àttewaat mbir mi Sonko nag delloon na njukkal naka suñu borom Jean-Luc Mélenchon moom nag bëgg na lool ci état droit bi nga xamante ni si moom la ñu gis ne doxal nañ ko niki démb pourvoi réintégration bu Sonko nag dans les listes électorales yéeni kaay bi du quotidien dikkaat na ci mbir mi nee na saison 2 à la cour suprême fi ñu toll nee na état bu Sénégal ab pourvoi la fas yéene teg naka ca cour suprême gannaaw bi nga xamante ni si juge bu tribunal hors classe bu Dakar jël na ab dogal ngir rek a joxaat Ousmane Sonko ndam waaye naka ñoom ndam loolee ñoom pareeguñ ci noppeeguñu ci radiation fichier électoral naka bu leader Pastef Sonko naka ballotté entre les juridictions yéeni kaay bi di Walfadjri moo ni xëy nee na Walfadjri naka fi ñu toll nii moom Ousmane Sonko ñu ngi koy jaaba jonge naka ci ëttu attekaay bu ñu ko yóbbee fii indiwaat ko fële gannaaw Ziguinchor yóbbu ko ca cour suprême ñu jëlaat ko yóbbu ko ci tribunal bu Ndakaaru jëlaat nañ ko nag yóbbaat ko na fi nga xamante ni si moo da ca cour suprême mbir mi kan lay jeex kenn da koo xamagul waaye Vox Populi ne Sonko nag optani na ab gain de cause boo xamante ni si bii mooy ñaari yoon juge Racine Thion mooy diis bu Dakar naka confirmé na collègue am boobee di Saba si fay bu Ziguinchor Sonko nag delloo na njukkal bu baax a baax suñu borom ndax fi mu toll nii gis na ne lépp lañ koy toppee naka ndam rek la ci am Macky nag yéene kaay bi ne fi mu toll nii kaaw dëgg lañ ko dugal source a moo ko wax ne fi mu toll nii yóbbu nañ ko ci ardo ndax ñaari yoon yoo xamante ni si mu ngi ngoy ci mbir moom waaye naka jëleegut ca ndam yéene kaay bi xëy fësal nataalam mu mel ni nag ko sëngéem te mooy yéene kaay ne fi mu toll nii Ousmane Sonko ping pong dëgg lay def ci judiciaire bi bu jógee fee daanu ca fële l'observateur di ko feelu te naan naka Sonko une nouvelle victoire ndam beneen ndam rek Sonko amaat na ko gannaaw bi nga xamante ni tribunal bu Ndakaaru joxaat na ko ndam boobay jamono nag Karim Wade ak communication faux départ nag élevé combat fi mu toll nii nag daanaka Karim Wade la muy jaaba jonge di ko fësal nag amul leen loo xamante ni si dëggu na ci ndax Karim Wade moomee booy xool ba ca biir nag ñëwam dara leeragul wax ci tàggat yaram ak stade yéene kaay CAN 2023 nag liste des lions am na si ay certitude ay ballottage ak incertitude yoo xamante ni si gis nañ ko ci gunek Aliou Cissé ñaar fukk ak benn ca ñoom nag leer na ci bopp Aliou Cissé Bamba Dieng ak Abdoulaye Sima ñaari attaquant yoo xamante ne fi mu toll nii nag ñoo ngi xiini mi ni si ñoom ñaar Fadiga Lopi Ñaxate Njaay ñoom ñëpp nag fi mu toll ñu ngi ci danger Nampalis ak Sabaly moom si domoon ji ñoom seeni guddi bët setagul nag ndax dañoo amee ay gaañu gaañu ci loolee ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg